asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi ngeen xam ne ñu ngi ci waajal bis bu mag di bisub sunu maam Cheikh Massamba Mbacké feeñoon addina ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci Saabaan donte mbokk yi ak borom xam-xam yi wax nañ ci loo xam ne mani suta wax lu ñu toll waxuma laa nag loo ko raw kon nag ñu tàmbalee suñuy kàddu nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaqa siyaare ko ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ba ay yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi mu mottali ko te nand ko moom di nuyu itam a Cheikh Maam Mor Anta Sali moom Cheikh Massamba di jëwriñam ci kaw suuf te ma di ko faral di wax toujours ne dafa bari lum nuru Sëriñ Massamba rawatina ci ay jikko tabe gi woyef gi bëgg mbokk gi waaye pas-pasam Sëriñ Tuubaa ba kum gis sëriñ bi lay xool ci yow ba ci ñun ñii di ay njabootam sax kum ci gis Sëriñ Tuubaa lay xool ci yow loolu lu ma yàgg a bàyyi xel ci moom la kon nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko bu mottali mboolem yéene Cheikh Massamba ci moom di nuyu njabootam yëpp nag sunu bokk yi fi ne yëpp sunu mag ya sunu rakk yi sunu doom ya taalibi Cheikh Massamba yëpp ak fuñ mën na ci àddina ngeen wax ne nag seddu ngeen cër boo xam ne bu mat a sant yàlla la te mooy Cheikh Massamba ndax Sëñ Massamba ku naqaree waxtaane la ku yomba waxtaane la ku naqaree waxtaane la ndax wet gu ne rek mes na caa waxtaan te doo ko jeexal géej la melaw géej la yor Sëñ Massamba ci juddu bu rafet ba Sëñ Massamba diggam ak sëriñ bi Sëñ Massamba ca xam-xam ba waaye Sëñ Massamba ci jikko yu rafet ya waaye jikko jën ci gën a naw te gën ko ca yem mooy tab ga yooyu lu ci ne mis naa xëy di ci waxtaan ba ngoon te du jeex kon Sëñ Massamba neexut a waxtaane waaye ku yomb ba waxtaane la it ndax boo nee Sëñ Massamba moom sëñ bi waxtaane nga Sëñ Massamba Cheikh Massamba day pekkub sëriñ bi pekk nag xëy na gone yi duñ ko xam waaye muy néegu biir muy néegu biirub sëñ bi la kenn du gis sëñ bi rek noppi ca muy diggam ak boroomam Sëñ Massamba rek ko ca doy la muy jox murid yi ñu war koo jariñoo Sëñ Massamba rek ko ca doy kon nit kam doyloo ci boppam mbirum biiram moo ko koy defal lam bëgg mu ñoŋ moom la koy dénk kooku pekk ma kon Sëñ Massamba mooy pekk sëriñ bi te ko xam histoire dëgg da nga xam ne Sëñ Massamba doomi sëriñ bi la ndax fàgguteefu sëriñ bi la ci boromam te loolu ñi may waxal xam nañ tax ma wax ko waaye Sëñ Massamba rakki sëriñ bi la waaye Sëñ Massamba taalibe sëriñ bi la ndax yooyu lu ci ne sëriñ bee ko seeral boppam moo ne gërëm naa ko ngërëmul waajur ngërëm li muy gërëm doom waaye gërëm naa ko ngërëmul mag ngërëm lu muy gërëm rakkam waaye gërëm naa ko ngërëmul ab sëriñ ngërëm lu muy gërëm ab taalibe kon ñetti ngërëm yëpp la daje te loolu nag xaasam la waaye mosuma gis ko boole ñetti ngërëm yooyu Sëñ Massamba itam sëñ bi da ko fàgguloon ci boppam bu ma ko ñeme woon a wax dama naan mémoire waaw mémoire boo xam ne moom rek ko am mu ne sëñ bi da ko wut ngir moom masalan moom rek moo xam sëñ bi xam ko toll ne lu sëñ bi jubloo wax ak lu mu junj da koy xam bala ko kenn xam
ka gën koo xam nit ñi ba mën koo leeral nit ñi nga xam ne bu toogee ci sëriñ bi li ëpp ci li sëriñ bi wax arab la koy wax ndax sëriñ bi wax arab bu gën a yomb sax wax wolof boo ko dee sëñ Massamba du ci bindante secrétaire yi ci des yëpp dañuy karmat waaye sëñ Massamba du bind ndax sëñ bi fàggul na ko mémoire bu mën a téye loola lu jotaay ba yàgg-yàgg ak nu mu mën a demee lu wax ji jafe-jafe ci nit ñi ëpp dañuy nekk ba sëñ Massamba génn ñu door a xam nu ñuy def moom bu demee balaa def dara dana ko karmat na ko sëñ bi waxee woon dara du ci soppiku te bu génnee ci sëriñ bi kees yi ci jëkk fa lay toog nit ñi wër ko mu mel ne sëñ bi di ko wax na ko sëñ bi waxee woon ci wolof nit ñi jël not ñoom buñ génnee dem ci penc ba ñoom it defaati jataay nit ñi di ko jël ci ñoom muy tas di des ci régions yi bu mu jum wër fépp kon day mel ne li Seydina Aliyun taxawoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la sëñ Massamba taxawee ci sëriñ bi baabul ulumi loolu mu ne madinatu ilmin murtajan minnatun lana waaye day mel ne moom it mooy buntub sëñ bi ci xam-xam te moom dañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale fépp wutal ko lay ci jàngal ko sëriñ bi jàngal na ko borom Darou Mouhty jàngal na ko sëñ Mbàkke Buso jàngal na ko nijaayam Mataranta jàngal na ko neewaa na ku ñuy wax sëg dégg nahu te fekk na sëñ Massamba lu gën a dégg loolu day na ci firnde sëñ bi li ëpp ci li muy bind du ko maas moom la koy jox ne ko maas ko bu déggutoon nahu na mu ko war a déggee du ko mën a maas waaye moo koy maas jox ko murid yi ñu jariñoo ko mu dencaan mbindum sëñ barkeeloo ko mbindum sëñ bi amoon na ci sañ-sañ bu toll ne sañcee def sañcee dindi sañcee def sañcee dindi mooy lan lu mu xool ne murid yi war nañ cee mën a jot dikki ñaan ko sëñ bi ne ko lii de xanaa mais na ko àggi taalibe yi mu ne ko bu la soobee mu génne ko lu mu xam ne lii mbirum sëñ bi mu bopp ma da koy ñoŋalal dencal ko du ko génne kon li sëñ bi liggéey diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy li gën a rëy te daa jóge ci sëñ bi di dellu ci sëñ muy xasida yi moo ko ci doyoon kon nag Cheikh Massamba boo doon ndox ba suba du jeex waaye mooy jëmm joo xam ne booliwutoon sëñ beeg dara diir bu sëñ Massamba sëriñ bi ne fi amutoon lu muy bëgg ci boppam du tool du kër du wata du dara sëñ bi rek bu xëyee mi ngi xëy ci sëñ bi ma ngay jiite daari kaamil ji ma ngay jiite bindkat ya ma ngay jiite jàngkat ya ma ngay jiite kuréelkat ya waaye loolu yàqu dara ci liggéeyu kër gi lépp lu ñuy def moom lay jiital bu ñu toxal dara ci kër gi wala ñu war cee soppi dara ana Massamba bu ñëwee mën na ko defal nangam defal nangam defal nangam bu ko junjee rek mu xam bu noppee bu sëñ bi dikkee xool day fekk la mu bëggoon mu def ko te sëñ bi ab liggéeyam amul bëccëg amul guddi mën ngaa nekk ba 3 heures mu ne nañ toxal sàkket sàngam nañ toxal néeg sàngam sëñ Tuubaa amutoon bëccëg amul guddi sëñ Massamba nag waxtu wu ne jekk na di déglu ndigal waxtu wu ndigal li ñëwee rek mu def ko na ko sëñ bëgg te mosoo koo xool ba defe ne doomu sëñ Mor Anta Sali da ngay defe ne rek teel yi bu fi ñëw képp la di liggéey mosu koo doxe mosu koo waxe te noonu yi mu mel ak sëñ bi ni la fonke njabootuk sëñ bi ni la fonke rakki sëñ bi kenn ku ne ci ñoom day wut sëñ Tuubaa ci yow bu masaa dem Daaru Muxti ci buntu ba lay tàmbalee di balelu ñuy buub ba kër muy àgg ci Cerno ndax xam fi sëñ bi teg Cerno di magam di ko jàngal ci kilifaam noonu la def ñëpp maam Cheikh Anta sëñ Afe sëñ Balla Coro ñëpp la jaxasoon ku ci ne boo xoolee sëñ Massamba sa bopp nga cay gis waaw waaye noonu la mel ak seex yëpp nag seex yëpp la jaxasoon ku ci ne fi mu ne da nga yëg lu mu seq ak moom loo xam da ngay defe ne moom rek la ko seqal Cheikh Moustapha bi mu toogee doon Sëñ Tuubaa ni mu ko wéttalee ci liggéey bi ni mu ko jàppalee ci liggéey bi loolu ñëpp seere nañ ko xoolutoon ne waajuram da waaye da koo jege ba mel ni taalibeem lu taalibe def mu di ko defal da ko jàppale ci liggéey bi ba ñëpp seere nañ ko daa nañ teg sax ab toogu sëñ Mudu ne ko toogal moom it du ci nangoo toog ba toog bi dañ ko fay bàyyi noonu bu ma saa dem fenn nit lu mu guddi guddi sëñ Mudu baaxee ma ko wax nee na bu egsee balaa dem fenn day njëkk a jaar Daaru Xuddoos ci sëñ Mudu nuyu ko ba na door dem këram buy dem it dana fa jaar tàggu ko door dem te li ci ëpp sax bu demee bay tukki bay ñëw lu ne lay am ndax daa bëri woon wërsëg waaye bu egsee foofa lay yem jox lépp sëñ Mudu door dem ak loxoy neen këram noonu la meloon waaye sëñ bi sédd ko nag ci cëri baatin yi nag cër yoo xam ne am na ci loolu sëñ su ko wax waaye misaal mi ma lay jox rek ci cër yi daa fees dell ak baatin waaye taalibe gi tax mënoo koo xam ci moom waaye jaamu yàlla biir gi mu am nag nga xam ne day fanaanee naafila te bu njëlee balaa def dara jàng Muxaddamatul Xidma dooru jëli suba foo ko fekk lamiñ waa ngi tari alxuraan kon sëñ bi dafa jëmbat ci moom
ni mu bëgg ku ni mel mu mel ni dara ëpp ci dara yeesu ci waaw kon nag jàpp naa ne murid yi nañ xam ne seenum sëñ Massamba bi murid yëpp bokk moo soxla tey moom la ñuy wooteel bis kon murid yëpp ko bokk ndax ku ne defal na la loo xam ne mënuloo ko sa bopp ndax bari na xasida goo xam ne moo tax nga jot ca kon am na pourcentage si murid bu ne looy jàng ci xasida sëñ Massamba am na ci pourcentage boo ko yëgee boo ko yëgul ndax moo la ko yolomalal ba nga jot ca liggéey bi rëy na bari na li ci murid yi jot lu néew la ci li sëñ bi bind waaye loolee bu dutoon mooma la ci ëpp murid yi duñ ci jot kon murid yi mënu ñoo fay sëñ Massamba kon nañ ko booleeg sëñ Touba mi nga xam ne moom lim am du jeex mu fayal na sëñ Massamba ba sëñ Massamba yéeg ne murid yi sëñ Touba fayal nañ leen fayal nañ ko loolu rek lañ mënal sëñ Massamba waaye mën na koo fay noonu kon nag ñoo ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm tey soññi jànkati kaamil yëpp ñu jàngal ko alxuraan luñ mën di soñ jànkati xasida yi loolu moom yaakaar naa jërul sonn ñoom ñëpp dañ ko defal liñ mën ndax seenum sëñ Massamba di sant bokk di ñaanal bokk yëpp it ñu ànd ñëpp ñaanal ko te ànd ci màggal gi xam ne sunu màggal la sunu maama bokk yëpp dañoo war kenn ku xewle ci bokk gi ñun ñëpp ñu ànd xam ne noo bokk gi lépp ñoo ko bokk ñu ànd jàppale ko xam ne suñu yëfa kon noo ngi ci soññi ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu àgg ci ak jàmm te am ci ngërëm lu Sëñ Tuubaa am ci ngërëm lu Seex Massamba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu